annahyu tere an sabbi rajuli ci xasug waaji wala ŋàññug waaji walidayhi ñaari waajuram. xadiisu juróom fukkeel ak juróom ñett moom lay jàngale. an abdillahi ibni omar jële nañ ci abdallah doomu seydina omar radiyallahu anhuma yàlla na yàlla gërëm leen ñoom ñaar qaala wax na rasulullahi ndaw yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam inna min akbaril kabairi bokk na ci gën gaa màgg ci bàkkaar yu mag yi an yal'ana mu rëbbu arrajulu waaji walidayhi ñaari waajuram. qiila ñu wax ko yaa rasulallahi yow mi yàlla yónni yow ndaw yàlla bi wa kayfa yal'anu ana naka lay rëbbee arrajulu walidayhi ñaari waajuram. qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yasubbu day xas arrajulu waaji aba rajuli papay jàmbur fa yasubba mu daal di xas abaahu papaam wa yasubba te mu xasaale sax ummahu yaayam muttafaqun alayhi xadis bi buxaari ak muslim dëppoo nañ ci.